léeg-léeg nit jàpp ba sell di julli poqataanam a ngi xeeñ bu doon xesew la lu poqataan di xeeñe. dëgg la. jàpp bu dee set la nit dina taxaw di jàpp di julli ba pare xesaw yére ba xesaw mais amul sobe. dafa am ci diine niñ la ko waxee nga koy gëmee am loo xam ne xel nga cay demee. am loo xam ne da nga koy gëm rek amul raison yowmal xiyaam lu tax ñu war koo gëm. amul benn raison buy dëggal yowmal xiyaam boo ko tegee ci raison amul. yowmal xiyaam nii buñ ko tegee ci xel amul. mais da nga gëm ne yàlla la ne am na nga gëm ne am na nga gëm ko mu jeex. fekkee woo ko demoo gisoo ku fa jógee ñëw amul lu ko dëggal. dund day jeex dund nga di jeex na dee na pare nga fa la yem. waaye da ngay gëm ne yowmal xiyaam am na da ngay gëm ne yàlla existe na da ngay gëm ne yonantu den koo yónni. mbës lan mooy prouve ne léegi soo laajoon jullit ñi lan mooy preuve que yàlla moo yónni yonantu bi amuñ ko ñun. li ñuy wax ne preuve la ci ñun ñi gëm waaye du preuve. preuve la ci ñun ñi gëm waaye du preuve. soo ma ne man su ma la laajoon lu lay wan ne yàlla moo yónni yonantu loo may wax alxuraan nga may wax. waa léegi bu ma leen a gëwuma alxuraan. non amu ci doo dem. yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax ñu gëm ko amul raison. ñoo ko gëm ba raison yi ñëw ci ñun ñu dëggal ngëm gi. waaye koo fi tegoon fii na ko indil ma preuve yi wane ne yàllaa yónni yonantu alxuraan lay dem ma ne la alxuraan du dëgg gëw ma ko. foo jëm ak man. waaye boo gëmee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ñun alhamdulilah niñ ko gëmee da ngay fekk nubuwa bi ak risaala bi di dëgg da ngay fekk muy nabiyul xaq min rabbil xaq doo ci am benn dut kon diina lislaam am na lu laajut xel gëm la da ngay gëm mu jeex am loo xam ne du rek gëm sa xel nga ciy demee mu jeex am loo xam ne daf lay doy lu ci mel ni hadis man ku gëm hadis la waaye hadis daf lay doy foo mënti jaar hadis mën na ñàkk wér noo ko mën a jaaree mën na ñàkk wér mais daf lay doy danga koy gëm da ngay gëm ne lii kat waxi yonantu bi la ci gëm googu nga gëm hadis lépp luñ ne yonantoo ko alquran weddi ko bàyyil wax jooju ndax ki la ko nettali mën naa juum nga dem ci wax ji yàlla wax looloo gën a nekk dëgg ndax ki yàlla yónni woon mooy rasulillahi lam jëf mooy diine lam wax mooy hadis dëgg la donc fii lépp looy gëm su dul yàlla sax su dul diini su si gëm ñëwee rek amul raison gis nga ñi weddi yàlla amuñ raison ñi weddi lislaam amuñ raison parce que ngëm-ngëm ak raison bokkul man dama gëm ne Malick Cissé moo ma jur amul raison lan mooy raison que man su ma bàyyi moo ma jur maanaam suñ ma laajoon ban raison moo tax nga ne yow doomi Malick Cissé nga xaw ma ko moo la jur point non damaa judd ñu ne ma mooy sa pap ma gëm ne mooy suma pap et puis c'est tout fii laa ci yema man xaw ma ne mooy suma pap fekkeewu ma bi mu may jur bi ma juddoo xaw ma papa xaw ma yaay benn liir laa buy nàmp ween ma màgg ñu ne ma kii mooy sa papa ma gëm ne kii mooy suma papa waaye léegi nan ngay gëmee ne kii sa baay gëm ne kii sa yaay ba pare ne yow gëmoo yàlla di laaj raison dëgg la de dëgg la loolu mënul nekk dëgg la de réflexion bu xóot waay
man suma bopp laa jël exemple mais ku ne na ci dégg boppam rek. soo ma laajee yow nan la Malick Cissé doonee sa baay. nga ne ma teg ko ci raison. aw ma raison. te li valable ci man ñun ñëpp moo valable ci ñoom. léeg-léeg nga gis doomeeraam yu xamul dara nan la mën nga koo prouver ci test bi lu wan ne dëgg la ay nit a defar machine rek mu ne dëgg la. te test ADN boo ko jàngee dafa am pourcentage bu muy am ne dëgg la mais musta nekk 100%. léegi test boobu noonu su ma leen a gëw ma ko nag. parce que nit moo defar test. nit ki mu ne moom mooy wane ne kii ko jur te machine bi fekkewu ko. ADN 70% rek la soxla. am na benn séex ñu doon dem uti visa Amérique ñoo juddoo ndoor benn biir ñu ne ko kii ADN bi jàpp na ne sa baay la kii juru ko. léegi ñu ne science ne loolu mën na nekk mais xel nanguwu ko raisonnableul mais science moo ne mën na nekk léegi man gëm naa science amul raison di science moo ko wax rek ma gëm ko mais yàlla dëgg la gëw ma ko. dëgg la maanaam képp ku la ne yàlla du dëgg boo ko laajoon ne indil raison wu yàlla am na yàlla amul munu ko. parce que da nga koy bàyyi mu wax yëpp dafay dem ba benn moment day càng. loo ko laaj lii lan la mu ne lii lan la mu ne lii lan la mu ne lii di nga dem ba benn moment du amati tontu. donc suñ diine dafa am ngëm. am wahyu am xel. boo ci génnee ngëm l'islam du dem. boo ci génnee xel l'islam du dem. boo ci génnee wahyu l'islam du dem. faaw nga nangu wahyu. ne alxuraan lu ñu jox yonantu la ci wahyu. gëm ne da nga war a utiliser sa xel ci certaines circonstances. sax di nduru ay xas yu nu mel. lu waral loolu. ok xam nga l'islam dafa complexé. l'islam dafa complexé. waaye li tax ñuy critiquer l'islam lu bari la. te critique boobu yëpp leen war a bàyyi xel. am na ñoo xam ne li ñuy critiquer l'islam lu dëggu la ci ñoom dañ koo gëm dañuy laaj. ñooñu da ngay am patience ak ñoom nga am intelligence pour mën leen a tontu ñu accepter l'islam. am na ñoo xam ne ay doomeeraam leen yoo xam ne dañuy seet lu ñaaw rek ñooñu da ngay nekk doomeeraam rek. après mu jeex. am na ñoo xam ne ay jullit ñoo leen lor. ñu jël benn loraange jullit boobu def ko jullit yëpp def ko l'islam mu ngi mel ni tubaab yi da ngay gis ko jógee Sénégal nga ne danga leen nopp ñoom nobel leen gëm yow fekk kayit nga bëgg yaa ngi am jabar di leen fen am njaboot di leen fen dugalanteeg ñoom dugal leen ci l'islam ne da ngay sëy allah akbar bu dul jeex fekk duulkat nga. tubaab boobu dem ba découvrir na yow diine ji nga ko woon ndeke am nga beneen vie boo xam ne yaa ngi ko koy nëbbu. kooku bu la bàyyee day bàyyale l'islam parce que yow la xamoon ci l'islam te li nga ko def baaxul. ok. tubaab boobu su critiquer l'islam tubaab boobu bu critiquer l'islam wax na dëgg. te dafa bari ci réewu tubaab yi Amérique ak fu ne. dëgg la. yow nga nekk jigéen tubaab bëgg la sa diine ne bëggul nga ne ko tuubal takk ma te mu leer la ne nobuloo tubaab bi. mu leer la ne këyitam nga bëgg. tubaab boobu nga dugal ci l'islam na ko mooy diine jigéen te yow amoo jikko jigéen moom xamul l'islam yow la xam. waa kooku bu critiquer l'islam amu ci droit. am na ci droit ndax yow yaa ko présenté l'islam yow ngay jullit nga fen wor lekk xaalisam utiliser occasion te musoo koo bëgg. te ki gëmut yàlla moom bu ne kii la bëgg ci kook la yem du am infidélité yow nga ne gëm nga yàlla invité ko ci l'islam ba pare infidèle mën a fen di ko nëbbu am double vie kooku découvrir ne yow mi ko dugal ci l'islam ab dulkat nga. alalu àdduna kayit moo la jaral fen ci sa personnalité beneen góor a ngay xaal te moom nga bëgg waa li tubaab bi bu bañee l'islam am na ci droit wala amu ci droit. am na ci droit. nga gis nag ne faaw ñun jullit ñu ne nangu ne ñun jullit ñu ngi lor ñu dul jullit te ñu ngi lorante ci suñu biir.
am na ñoo xam ne dañoo bàyyi lislaam te jullit ñi ñoo tax ñu bàyyi lislaam jullit yaa leen topp di xas di saaga di lu ne jëlal benn kaa ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé ni mu amee xam-xam ak ni ko nit ñi bëggee jàng tubaab am influence bu taalee live lu mu gàtt-gàtt junne nit dinañ ko seetaan ku mel noonu nga am ko ci lislaam di saaga di xas mu dem Amérique nga xam ne li ñu soxla mooy rek jullit bu mën a nangu seeni programme ñu jox ko xaalis jox ko influence ñaari at ñetti at ñu ne am na doctorat nga koy gis ci télé yi muy làkk anglais am influence mën a yàq ci diine lu kenn dul defar jullit yi dañuy dàq kooku di ko saaga te tey tubaab bi dañ koy récupérer kooku la ñuy defaraat sànniwaat na ko comme niñ defaree woon Senghor indil ñu ko mu jiite ñu comme niñ defaree woon Blaise Diagne indil ñu ko mu jiite ñu léegi ñun jullit ñi lan leen am ci Cheikh Ahmed Cissé caga la saay-saay la bànni la day yàq diine doomeeraam la neen ko génnee neen ko tëj yow loolu nga am en tant que jullit tubaab bi moom ne noonu kii du doomeeraam he is intelligent he is smart am na influence neen ko yokk influence am ñu ne TikTok compte Cheikh Ahmed dee ko bëmax ñëpp algorithme bi di sànni ñëpp suma TikTok léegi-léegi nga gis rek ma am ay 18,000 abonnés ñoom ñoo contrôler àddina bi aaya yi nga xam ne dafa jaxasoo tama xam ko ñu jox ma ko ma ciy gën a jaxase léeg-léeg ma ànd ne noo julli ñaari julli la wala ñeenti julli la wala ñett di yàq intelligemment te duñ xam ne maa ngi yàq ma toog rek ñu def benn téere ne seex bi bind na téere adduna bi yëpp ñëw ñu génnee ma journal ñu ne ndeysaan te pourtant fii la nekkoon den lay defar ko màgg dans 10 ans su ma téere ñu koy lire par la force ndax am na téere yu ñuy saaga sëñ Touba ak Seexu Tijaan ak Baay Ñas ñu ngi koy jaay Sénégal ku leen jàppale bañ mën koo jaay man xam naa yoon bi te mën naa faa dem mais den ma yar kër Cheikh Omar Touré gëm yàlla jiitu ci man mënuma ko mais am naa opportunité bi Amérique bii ma nekk te ba tey da ngay gis sénégalais nan la mënatoo dugg Sénégal yow boo ñëwee ñu tëj la te man maa ngi fii tëjuñ ma te Amérique dàq Sénégal te bu ma tàllalee suma loxo léegi maa ngi dem université xam nga maa ngi jàng léegi-léegi ma doon am doctorat tubaab bi wër ma ñëw mën a yàq lu kenn mënta defar waa l'islam bii ñu am nga xam ne yow xamoo lu may yóbbu nit safara ray ko saaga ko yàqal ko jëlal benn exemple bu ndaw julliti 2 milliards ren yahuut yi matuñ sax 100 millions te ñoom liñ mën ci àddina bi jullit ñi mënuñ ko li yahuut yi man ci àddina bii ñu ne jullit yëpp mënuñ ko benn réewi jullit rekk moo taxaw xeex ak ñoom te rey neen seen njiit ak yëpp muy Iran Màkka moom bu ko yahuut yi noonu bu kenn ñëw Màkka kenn du dem li leen ko may du dañoo baax de du dañoo nekk ci dëgg de dañoo nekk benn àndoo xoolal sénégalais yi nekk Amérique lan leen fi mën a taxawal am na sénégalais yu successful am na gambien yu successful but what do we have as a community in America xoolal sénégalais yi nekk Espagne ni ñu bare lan lañu am Espagne ba nga xam ne lii sénégalais yaa ko taxawal murit yaay dajaloo am kër sëñ Touba Tijaan am kër Maodo Laayeen am seen conférence mais en tant que sénégalais lan la ñu taxawal Espagne ban influence la ñu am ci nguuru Espagne zéro te xam nga ne Maroc am na influence ci nguuru Espagne noonu leen mel France noonu leen mel Angleterre noonu leen mel fu nekk te dem neen ba suñu doom yi mënatuñ leen a yar ci lislaam ndax ñun suñu lislaam amul laaj ca question lislaam mu defal la nga def bàyyil nga bàyyi dëgg la de donc critiquer bi